bismillahi rahmani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki njaayeen parba ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci aljuma ji di leen ndokkeelit ci weer wi nga xam ne ci lañu nekk muy shahru ramadan al mubarak di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne moo nu may nu fekkee woon ko daaw may nu fekkee waat ko ren yàlla na nu may ñu fekkee ko at yu baree bari te lépp ànd ak wér ak fekke ak tal ak koor gu ñu nangu loolu yomb na ko. ñu ngi koy ñaanal waa Njaayeen Parba gépp di ko ñaanal jullit yépp ak fuñ mën a nekk di nuyu waa aar Parba bi yépp di leen ziyaara tàmbalee ko ci sunu maam Mortala ñi ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di la ndokkeel ci weer wi di la ci ñaanal jàmm ak tawfiq di nuyu tamit bu baax sunu maam Mawda ñi ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di la ndokkeel ci weer wi di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu yokk fan wi lool te dolli xam-xam bi ci barkeb alquran. noonu it la ñuy nuyoo sunu nijaa Demba Aram ñi ngi lay nuyu bu baax yow it di la ziyaara di la ndokkeel ci weer wi di nuyu sunu nijaa Seex Taala ñi ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di la ndokkeel ci weer wi di nuyu sunu nijaay Abdul Aziz Naar moom it ñu ngi koy ziyaara bu baax di ko ndokkeel ci weer wi di nuyu waa desk religieux bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu sëriñ Moustapha bu Tiwaawan sëriñ Babacar Silla sëriñ Modou Gueye sëriñ Malick Gueye ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu bu baax sunu nijaa Jabel Ibn Salih ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara moom it di nuyu bu baax sëriñ Moustapha Sall ak mboolem waa desk bi ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di rafetlu bu baax seeni taxawaay ci biir aar Parba bi di ñaan sunu borom mu fay leen gën ci fay li mu diggee ci ko tasaare xam-xam ak ku ko leeral la ci yàlla digge yonantu bi alayhi salaatu wasalaam digge ko ci yàlla leen ko yàlla fay loolu yomb na ko innahu waliyu dhalika wal qaadiru alayhi. waaye bokk na ci jagley koor yonantu bi alayhi salaatu wasalaam nee na ki woor am na ñaari mbégte moo xam ne mu teew la ak mbégte moo xam ne ëllëg la bu dajeek boroomam. li saaximi farxataani farxatun inda fitrihi wa farxatun inda liqaai rabbihi. am na ñaari mbégte mi moom mu njëkk mi moom mbégte la moo xam ne mu présent la te mooy moo xam ne mu teew la ndax ki nga xam ne yàlla daa dogal mu woor def santaane boroomam ba ngoon muy xéewlu loolu dana ci am mbégte moomu nag mbégte mu teew la te mooy mbégteem àdduna waaye nag mbégteem ëllëg ma nag moom mooy gën a màgg te moo gën a rëy te mooy bis bu dajeek boroomam mu di ko fay ngir sant gum ko sant ci jëfam jooju mu ko doon jëfloo mu jëf ko jëfin wu rafet te mooy koor googu mu ko santoon mu def ko defin wu rafet yàlla bu ëllëgee bu ko cay fay dana mbégte mu rëy waaye bokk na ci jagley koor yonentu bi alayhi salaatu wasalaam ne woon na koor day pakk la bi maanaa bouclier la boo xam ne day nekk ab défense sa digg ak sawara kon ki woor bu wooree nam ko war a wooree koor ga daf koy fegal sawara as-siyaamu junna kon ki woor su wooree nam war a wooree lam cay jëlee mooy ëllëg sunu borom subhaanahu wa taala daf koy fegal ca kooram googa fegal ko ca sawara dugal ko aljana. waaye bokk na ci ay xasaayisam ba tey moom koor mooy weer wi nga xam ne ci la guddig laylatul qadr nekk. guddig laylatul qadr nag guddi gi màgg la ndax sunu borom wax nañu ci alquran ne laylatul qadri xayrum min alfi shahr. guddig laylatul qadr day moo gën junni weer nag mbokk yi bari goo xam ne ku ca jaamu yàlla ci génn guddi googu buñ la ko nangulee wecc na juróom-ñett fukki at ak lu teg kon loola koor moo ko jagoo guddi googu nag ci weeru koor képp la nekkul ci weneen weer kon loolu bokk na ci particularité yi nga xam ne koor am na ko ñu war koo bàyyi xel bu baax a baax. waaye bokk na ci jagley koor yi nga xam ne ci lañu nekk di ko jéem a leeral ngir ñu xam importance su koor ak weer wi ni mu amee solo mooy
ñi nga xam ne ñooy way woor yi ñoom day ëllëg sunu boroom subhaanahu wa taala dana leen fayee ci mar wi ñu doon mar, dana leen ko fayee dugal leen jaarale leen ci buntub aljana bu ñuy wax rayyaan. ar rayyaan ak su zamhaan. rayyaan mooy safaanub mar, maanaam mandalaakon bi. ar rayyaan mooy mandalaakon bi. zamhaan nag mooy maraakon bi. xam nga yow da nga doon mar diirub bëccëgu weeru koor di ko mar ngir di ko jaamoo yàlla, su ëllëgee nag la la yàlla di fayee mooy jaarale la ci benn bunt boo xam ne bunt la boo xam ne rayyaan la tudd, muy ab mandala kon. ndax ngir fayee la ko rek ci jëf ji nga xam ne doon nga ko jëf te mooy di mar ci say bëccëg ngir jaamoo ko yàlla. jëlee nañ ci ku ñu wax benn saxaabi bu ñu wax Sahl radiyallahu anhu mu wax ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna fi ljannati baaban yuqaalu lahu rayyaan yadxulu minhu saahimuuna yawma alqiyaama laa yadxulu minhu axadun gayrahum yuqaalu ayna saahimuuna fa yaquumuun laa yadxulu minhu axadun gayrahum fa ida daxaluu ugliq falam yadxul minhu axad. Sahlu nee na radiyallahu anhu nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na aljana day am na benn buntu boo xam ne buntu ba ña ngi ko tuddee rayyaan, mooy mandala kon ba. buntu boobee nag ñeneen nee na ña fay duggee ëllëg mooy woorkat yi bu yowmal xiyaam foofa la ñuy jaar dugg. ndax lan? ndax mar gi ñu doon mar fii ci àdduna di wooral yàlla. nee na bu ëllëgee foofa la ñuy jaaree dugg aljana. te nee na buñ duggee nag keneen du fa jaaraat, ndax dañuy woote ne ayna saahimuun, ana woorkat yi. su ko defee ñoom ñëpp ñu jug. te nee na buñ duggee kenn du fa jaar dugg nag ku dul ña daan woor rek. su ko defee nag bu ñu duggee ñu tëj buntu ba te kenn du fa jaaraat. allahu akbar. kon loolu ci ngëneeli koor la bokk. moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu boo demee ci téeréem bi ñuy wax Masaalikul Jinaan moom la fay wax naan li anna fil jannati baaban laa yaxib fiihi siwa ahli siyaami faxtasib. moo dëppook xadis bi nee na li anna fil jannati baaban, am na ci aljana ab bunt boo xam ne laa yaxib kenn du fa jaar si waa ahli siyaami lu dul ñi nga xam ne way woor lañ. kon nag faxtasib na ngay sàkk tuyaaba. kon daal koor lu bari jagle la, waaye lu baree bari ay ngëneel la. kon jaadu na bu baax ci kiy woor mu xam importance su weer wi ni mu toll, waaye jaadu na mu xam importance su lii muy def mu bañ koo jàppee lu woyof, waaye mu jàpp ne lu rëy rëy la. ndax xasaais yi nga xam ne nekk na ci biir weer wi muy weeru koor, ndax loolu dana tax nit ki gën a jox nit ki da gën a jox weer wi importance, waaye gën koo bàyyi xel ci woor ko ni ko yàlla sunu borom subhaanahu wa taala santaane. ndax nit ki lépp lu muy def te xamul importance ba mën na am nam ca waroon a jariñoo du ko jariñoo noona. waaye yaakaar naa suñu xamee importance weer wi ni mu toll ak particularité yi nga xam ne am na ko te yeneen weer yi amuñ ko, yaakaar naa danañ ko gën a jox yitte, danañ ko gën a bàyyi xel. te loolu suñ ko defee incha allahu suñu njariñ rek lay doon. ñi ngi delluwaat di ndokkeel ñëpp ci weer wi, di ci ziyaare ñëpp, di ñaan yàlla sunu borom mu defal nu dégg ak topp, nangul nu sunuy koor, nangul leen ko, loolu yomb na ko. innahu waliyu dhalika walqadiru alay. in uridu ila al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqiya illa billah. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaye tamit nit ki léeg-léeg mën naa am yéene yi bàyyi lekk ak bàyyi naan ci bëccëg bi yépp te du ca am tuyaabay koor wala tuyaabay jaamu yàlla. ndax léeg-léeg nit dana bàyyi lekk bàyyi naanam ngir leneen, ngir yeneeni jubluwaay yu bokkut ak jaamoo yàlla, bàyyi lekk googu wala bàyyi naan googu mu yéene ca jaamu yàlla. ndax léeg-léeg nit ki dana bàyyi lekkam bàyyi naanam waaye fekk xëy na dafa am lu muy naqarlu, comme niñ koy waxee gerew de la faim. am na ñoo xam ne dañ koy def duñu lekk duñu naan ngir lan, ngir am jubluwaay bi mooy bëgg lu ñu saafara te saafaraagu te kenn saafara uleen ko ñuy bañ a lekk di bañ a naan ngir bëgg loolu saafara. xam nga ne ñooña ñoo ki woor ñoo bokk lu ñu def, waaye li leen séparé mooy yéene ja moo leen séparé. ndax kii nga xam ne dafa bàyyi lekkam ak naanam te jublu ko jaamoo yàlla,
bokkut ak ki nga xam ne dafa bàyyi lekkam ak naanam ngir am lu muy naqarlu ngir saafaraa ko bàyyi lekk ak naan. xam nga kon ñoom seen ñaari yéene yi bokkul, ndax kii yéeneem mooy bàyyi lekkam gi ak bàyyi naanam gi ak bàyyi bànneexam gi lim ci jublu mooy jaamoo ko yàlla. te kee nag yéeneem ci bàyyi lekkam ak bàyyi naanam mooy dafa am lu muy naqarlu bëgg ko saafaraal. kon seen ñaari yéene yi bokkut, mais li ñu def moom ñoo bokk, ndax ñoom ñaar ñëpp dañoo bàyyi lekk bàyyi naan, kon yéene ja moo leen séparé. kon gis nga yéene lu ama am solo la. moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne innamal a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa. jëf yi mi ngi aju ci yéene yi te ku nekk la nga yéene rek moom ngay am. kon yéene lu ama am solo la. toujours jaamu yàlla li koy séparé rek aada mooy yéene. nit ki mën naa jëf lu bokk ak li nga def, ngeen bokk la ko même lim def nga def, mais am lu leen séparé. la leen séparé mooy yéene. bu yàlla fayee kii jëfam kële yàlla du ko fay dara. ndax lan? ndax yéene ji kii jëf yéene jim ci am ak yow jëf ji nga jëf yéene ji nga ci am moo leen séparé. yàlla fay ko te yow du la fay ndax sa yéene la ko lal moo baaxut. kon yéene lu ama am solo la. kon daal kii woor ci sariya mooy nit ki yéene jàpp ci bàyyi lekk ak bàyyi naan te def ko nag ngir jaamoo ko yàlla boroomam, ngir digal gi mu ko digal. koor kañ lañ ko farataal? koor ñi ngi ko farataal ci atum ñaareel mi ci gàddaay gi, ci gàddaayu yonentu bi alayhi salaatu wasalaam. kon yonentu bi alayhi salaatu wasalaam lim nekk màkk lépp yàlla farataalut ci moom koor, waaye keroog bi mu demee gàddaay dem Madina ba am fa at, ca atum ñaareel ma ca topp ca la yàlla farataal ci moom koor. kon koor ñi ngi ko farataal ci atum ñaareel mi ci gàddaay gi. waaye koor am ay jagle yu màgg màgg yu rëy rëy. farataal gi it sunu fi alquran am na ci texte bu leer bu koy jàngale, ndax sunu borom subhanahu wa taala wax na ci alquran baada audu billahi min alshaytani arrajim ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. sunu borom wax na ci alquran ne yéen ñi gëm yàlla, man yàlla ma farataal ci seen kaw koor comme ni ma ko farataale woon ca ña leen jiitu woon. kon nga déggee ci ne koor xeet ya ñu jiitu woon it daan nañ ko def. mën naa am nag niñ koy defee ñun ak ñoom nañ ko doon defee xëy na am nag wuute, waaye daal na nga yëg ne yàlla farataaloon na ci ñoom koor. kon doowul ne xeet bi rek ñoo jagoo koor, waaye xeet yi leen jiitu woon daan nañ woor. sunu borom ne maa farataal ci yéen koor comme na ma ko farataale woon ca ña leen jiitu woon, ndax lan? ndax ngeen mën a am ragal yàlla. kon koor résultat biñ ci war a jëlee wala diplôme bi nga xam ne bu koor jeexee war nañ ko cee am mooy war nañoo am diplôme mu at taqwa te mooy ragal yàlla. te xam nga ne ragal yàlla day mooy lépp, mooy njëriñul adduna, mooy njëriñul alaxira. moo tax sunu borom wax ne inna akramakum inda allahi atqaakum. ki gën a tedd fi yéen rek mooy ki gën a ragal yàlla. dowul ne dañ naan diway baayam wala diway yaayam wala diway maamam wala ci askan sàngam la bokk. déedéet, sunu borom moom nee na ki gën a baax te gën a tedd fi yéen rek mooy ki gën a ragal yàlla. te koor nag dafa bokk ca lañ cey jëlee suñ ko defee nañ ko war a defee mooy at taqwa. yal na ko yàlla defal. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala alqaa'il man qaama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambih wa radiya allahu an alqaa'il ya xayra dayfin ataa bilbishri walmadadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli laqin lisaani wahlulan minhu al-uqad waj'alhu zakiran wa dhakiran abad summa amma ba'd. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki Arparba ñi ngi leen di ziyaara
di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñi nekk, di leen ci ñaanal jàmm ak tawfiq. fas yéene ñëw ak yéen nag ci sunu jataay bi nga xam ne baaxoo nañ ko amal muy xam sa diine. mu mel ni tey incha allahu dañuy ñëw ak lenn ci yéen ci koor, ndax ñi ngi ci weeru koor te dañuy wax ne li kulli maqaamin maqaal. tey nag maqaam bi ñu toll te mooy weeru koor, incha allahu ci lañ bëgg a ànd ak yéen ñu leeralante lenn ci ay mbir yoo xam ne aju na ci koor. mu mel ni koor ku ko bëgg waxtaanee da nga xamle koor mooy lan, ndax ku ne xam ne ne koor mooy ñeenteelu ponk ci lislaam ginnaaw kalimatu shahadatayn. taxawal julli, joxe azaka, koor moo ñëw nekk ñeenteelu position ci arkaanul islaam. kon ponk la boo xam ne bu ama am solo la. ay texte yu leer ñëw na ci alquran di wax koor farata gum nekk farata, waaye boo demee ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam da nga fekk ay texte yu leer yuy leeral koor nekk gum nekk farata. kon ci njëkk dañuy xamle lan mooy koor. bu ñu waxee koor baat bi mooy lan ci lugatan, bi maanaa ci langue bu ñu waxee koor mooy lan. ñaareel ba danañ leerale rek, danañ jéem a leeral lenn ci ay particularité wala lenn ci ay xususiyaat yoo xam ne koor am na ko. kon dañuy njëkk a xamle baat bi as-sawm buñ ko waxee ci luxa mooy ci langue, baat bi lañ lay firi. boroom xam-xam yi yàlla leen yàlla fay dañoo wax ne bu ñu waxee koor li muy tekki rek buñ ko itlaaxee noonu mooy al imsaaku ani say, bi maana al kaffu wal imtinaa, mooy nga téye sa bopp ci mbir wala nga fekk sa bopp ci dara bañ koo def, moo xam loola wax la wala jëf la. loola su boobaa rek as-sawm la tudd ci luga. nit ki bu fekkee ne dafa ne duma wax wala duma def, su boobaa loola as-sawm la, mooy téye na boppam ci wax wala jëf. comme ni nga xamee ne noonu la ko sunu boroom subhanahu wa taala nettalee ci xissatu sayyidatuna maryama alayhi salaam. keroog bi nga xamee ne yàlla dogal na sayyidina Aïcha alayhi salaam gane jamono, tam ñëw ca penc ma moom Maryam leewu liir bi, waa penc ma jaaxle lool ci Maryama mii nga xam ne am na doom te amul borom kër wala xamaluñ ko borom kër. keroog sunu borom subhanahu wa taala daf ne ko boo demee bul wax ak ñoom. moom la sunu borom di wax ci alquran naan inni nadartu lirrahmani sawma falan ukallima al yawma insiya. man tey dama neseral yàlla woor, dama ko neseral woor. koor googee nag mooy duma wax ak kenn tey jii duma wax ak kenn. kon gis nga koor ci luga nii rek mën naa firi téye sa bopp ci bañ a wax wala téye sa bopp ci bañ a jëf. boo ko yóbboo nag ci charia, jubluwaayu charia nag ci istilaax, ci terminologie charia, moom ni mu koy firee mooy al imsaaku bi niyati taabudi anil akli wa shurbi wal wat'i wa sha'irul muftiraat min tulu'i al fajri ila ghurubi shamsi. charia bu waxee koor moom jubluwaay bi mu ci am mooy nit ki yéene jaamu yàlla ci lan, ci bàyyi lekk ak bàyyi naan ak bàyyi bànneex ci bëccëg bi yépp, li tàmbalee ci fi fajar fenkee wala fi fajar xaree ba jant so. kon charia moom bu waxee koor loolu la ca jublu, mooy nit ki téye boppam, te téye boppam googu da caa yéene jaamu yàlla ci bàyyi lekk ak bàyyi naan ak bàyyi bànneex diirub li tàmbalee ba fajar fenkee
ba jant so. loolu la sharia jublu ci koor dëgg-dëgg te mooy koor gi nga xam ne moom la ñu def te sunu borom subhanahu wa taala sant nu ko. waaye bokk na ci ay jagleem moom koor mooy particularité yi nga xam ne koor am na ko te yeneen weer yi amuñu ko. moom koor bokk na ca mooy jagle ba ca gën a rëy mooy weeru koor ci la yàlla sunu borom wàcc alquranul karim muy lu rëy rëy muy ay waxam. ndax amul ci kaw suuf benn téere booy ubbi wala nga koy làmb di ko daj wala nga di ko xool di ko gis naan waxi yàlla la lu dul alquranul karim. te alquran moomu nag sunu boroom subhanahu wa taala mi ngi ko wàcce ci weer bu tedd wii di weeru koor. kon loolu bokk na ci jagle yi nga xam ne koor rek moo ko am. sunu boroom wax na ci alquran ne baada audu billahi min alshaytani arrajim shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda walfurqaan. sunu boroom wax na ci alqur'an ne weeru koor di shahru ramadan day moom mooy weer wi nga xam ne ci laa wàcc alqur'an mu nekk ak njub ñeel nit ñi waaye nekk lu leer loo xam ne day teqale diggante dëgg ak safaanub dëgg. kon gis nga bokk na ci ngëneeli weeru koor, bokk na ci ay jagleem mooy ne ci la alquranul karim wàcc. waaye bokk na ci ay jagleem moom weer wii di weeru koor mooy ne moom rek mooy wenn weer wi nga xam ne moom ngay fekk aw turam ci alquran. weer yi fukki weer ak ñaar yépp amul wenn weer way fekk aw turam ci alquran lu dul shahru ramadan muy weeru koor. kon loolu ci ay xaswa isam la bokk muy ak ay jagleem. waaye mu bokk ci ay jagleem moom weeru koor mooy weer woo xam ne moom moo jagoo bu ñëwee yàlla sunu boroom subhanahu wa taala daf cay ubbi bunti aljana yi waaye daf cay tëj bunti sawara yi waaye daf cay jéng seytaane yi. loolu nag mbokk yi lu rëy rëy la te loolu weeru koor moo ko jagoo. yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne ida daxala ramadan futihat abwaabul janna wa xuliqati abwaabu naar wa sufidati shayatin. weeru koor day bu dugg see dañuy ubbi bunti aljana yi waaye dañuy tëj bunti sawara yi waaye dañuy tënk seytaane yi ba duñ mën a yàq. te seytaane rek mooy noon bu mag bi nga xam ne moom lañu yàlla wax ci alquran ne mooy seenum noon inna shaytaana lakum adu fattaxiduhu aduwa. sunu borom nee na seytaane mooy seenum noon jàppee leen ko noon. yàlla kat tudd lu ñu kenn ne mooy seenum noon ku dul seytaane ndax mooy yàqkat bi. soo noonoog nit sax seytaane ci ab liggéeyu seytaane la jaaree. kon moom rek kay moom mooy noon bi. te bu weeru koor ñëwee bokk na ci jagley koor mooy dañ koy tënk dañ koy jéng ba du mën a yàq. kon kay képp koo xam ne def nga safaan ci weeru koor su boobaa sayo boo nga jiñ ko sa bakkan wala sa bànneex waaye bul ko jiñ seytaane ndax moom tënk nañ ko. waaye yàlla sunu borom day ubbi bunti aljana yépp. loola kon ñu déggee ci ne yàlla day yombali yërmandeem maanaam yërmandeem daf koy ubbi ndax yàlla ubbi na bunti aljana mooy lañ cay déggee mooy ubbi na bunti yërmandeem. moo tax koor weeru yërmande la waaye yàlla daf cay tëj bunti sawara yi. kon buntub mbon wala buntub njàqare wala buntub tiis yàlla tëj na ko te mooy tëj na kër gu bon googee di sawara yàlla nu ci yàlla musal. kon daal weeru koor yàlla day ubbi bunti yërmande bi yépp waaye li nga xam ne day gàllankoor nit ba nu mën a def lu baax te mooy seytaane yàlla daf koy ci tënk. kon weeru koor képp ku def ab safaan rek na nga ko jiñ sa bakkan wala sa bànneex waaye bul ko jiñ seytaane ndax yàlla moom sunu boroom tënk na ko. waaye yàlla it ubbi na bunti yërmandeem te mooy ubbi na bunti aljana yépp tëj na bunti mbugalam te mooy tëj na bunti sawara yi. waaye bokk na ci ay xaswa isab moom koor yàlla sunu borom day moom nee na koor man maa ko moom te maa koy fayal sama bopp. loola doy na sëkk ngëneel koor. yàlla waxu ko ci jeneen jëf ci koor rek la wax ne moom sunu borom ne man day koor maa ko moom te man yàlla maa koy fayal sama bopp. duma délégué kenn nan ko demal fayal ma
waaye man yàlla ci boppam maay fayal sama bopp koor. ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ci hadiisul xudsi yi sunu borom subhaanahu wa taala wax na ne kullu amal ibni aadama lahu illa siyaam fa innahu lii wa ana ajisi bi. nee na sunu borom subhaanahu wa taala nee na ci hadiisul xudsi yi mooy xadis yi nga xam ne yàlla moo ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su yonent bi alayhi salaatu wasalaam nettali na ko nga xam ne di wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam directement mais wax la joo xam ne yàlla ci boppam moo ko wax waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam nettali na ko wax ji ca la bokk. sunu borom daf ne doomu aadama day jëfam yépp moo ko moom ba mu des koor. koor man yàlla maa ko moom man yàlla maa koy fayal sama bopp. kon gis nga lu rëy rëy la jeneen jëf ju mën a doon yàlla mën naa yebal malaaka mu fay la ko waaye nag bu dee koor ma man yàlla maa ko méngoo maa koy fayal sama bopp. kon gis nga koor lu rëy rëy la ci yàlla di faye ndax yàlla ni mu toll rek ni lay fayee buy fay. kon loola it dafa bokk ci ay xaswa isam mooy ay jagleem moom koor waaye bokk na ci ay jagleem mooy gémmuñu ku woor moo gën a neex fa yàlla maanaam parfum misk. parfum bu neex a neex la waaye ànd ak li muy neex wax nañ ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na gémmiñu koor moo gën a neex fa yàlla sax parfum misk. te mën naa am xeetu gémmiñu koor ci nit ñi moom xeet gu naqari lay xeeñ ndax odeur bi muy génne du neex ndax ki nga xam ne daa xëy suba ba ngoon lekkul odeur biy génnee ci gémmiñam du neex waaye nag ànd ak li muy ñàkk neex fi nit ñi fa yàlla moom moo fa gën a neex xeetu misk. loolu nag ci particularité yi nga xam ne koor am na ko ci la bokk.